asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp ci internet ba rawatina chaîne muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sakkoot ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubaarak tey nag dañ leen indil tegtal boo xam ne nit ñi yittewoo nañ ko lool te mu bari ci suñ jamono ji mooy di am te li ngay am du toog ci say loxo loolu ak xeeti yàqule la ndax ginnaaw da ngay am te li ngay am mënulaa jariñ kon daanaka ak ñàkk la te lu ko ñi koy jàmbat lu bari nag ci jamono ji bari na waaye nga xam ne li koy def moom it bari na fi mu ne am na xeeti cat yoo xam ne da koy def ak bët yoo xam ne da koy def nga xam ne ci nit lay nekk ndax yàlla dogal na am na ñoo xam ne luñ xool mu yàqu luñ tudd mu yàqu seen jëmm lay nekk am na ci yoo xam ne nag def la nga xam ne dañuy tasaare sa alal ba yow loo am doo ci jariñoo kon lii tegtal la ci boo xam ne dana la ci dimbali bu baax a baax fekk dang ngay def su fekkee toj liggéey la ngay def luy dindi liggéey bu fekkee rab buy tasaare sa alal la dafa xëy def noo tàggoog moom bu fekkee cat la wala bët nga koy sangutu waaye daal li ab tegtal la bu ci am solo boo xam ne ñaare ku ko def yàlla dana taaj sa alal bu fekkee sa alal day tasaaroo bu fekkee sa loxo dafa bënn moom it dana la ci dimbali muy ay saare alxuraan yoo xam ne bi ci njëkk ngay bind wala nga bind lu ko iza waqaatil waaqia ba mu jeex boo noppee nga teg ca yaa ayyuhal muzammilu ba mu jeex ak yaa ayyuhal mudassiru ba mu jeex ak wal layli iza yaghsha ba mu jeex ak alam nasra boo ko wàññee ak alam yakun allazina kafaru muy juróom-benn saar la su ko defee boo ko bindee def ko saafara soo amee ak weñ li ci gën nag mooy weñuk semiñ soo defee saafara si ba pare tàngal weñ gi bam tàng fay ko ci saafara si te booy sangut boo mënee wut ak weñ nga taxaw ci ak weñ nag jafewut lépp loo xam ne métal rek baax na bu fekkee weñu semiñ gi nar na jafe nga wut leneen rek loo xam ne ñawka la moo xam paaka la moo xam jaasi la moo xam leneen la waaye weñ la nga tàngal ko moom tàng fay ko ci saafara si boo noppee nag nga wut weñ goo taxaw moo xam poto la ak weñ gu mën a doon rek nga taxaw ci weñ gi booy sangu nag bëccëg lay doon doo ko sango guddi càngaayu bëccëg lay doon bu ko defee bu la neexee nga am ci juróom-ñaari càngaay bu desee boo toogaatee ab diir tiwaat ko ndax lu baax du doy lii daal mbokk yi lu am solo la ci wàllu googu koo xam ne loo xam dafa bënn wala alalam de tasaaroo bokk na ci li koy téye boo sangoo ba noppi nag nga bindaat beneen boo xam ne téere lay doon nga takk ko sa ndigg wala ci saw yaram rek waaw nga xam ne téere lay doon nga takk ko sa ndigg wala sa yaram boo ko takk baax na kon loolu lañ leen indiloon ci tegtal boobu bu am solo xam ne luy bokk na ci liy téye sa alal ba du tasaaroo ba du yàqu ñu leen delluwaat di leen ziyaara bu baax ci àjjuma ji
di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax mel na ne bokk na ci lu koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.